waaye nit ku defar junni doomu aadama ay at ñuy wax ci moom lu baax kenn mës sa wax benn safaan ci moom ci lu ñu dégg ci kaw waaw ma ni ko ñeenti xale wala juróom benn xale bëgg a taxaw tey maanaam wax ñu lu ñu loo xam ne que gëmoon la ca góor ga tey dafa xëy bàyyi ko kooku am na leneen loo xam ne daal lee suuxut la wax dëgg yàlla xam nit ki ay at mu defar nit ki ay at defar junni doomu aadama defar ay nit yu bëri jàngal ay nit alxuraan ba ñu mokkal nandal nit ñi ci yonent bi nandal leen ci tariixa cheikh ay at ñeenti xale yu nekk ci réseaux sociaux yi di wax wala juróom benn xale yoo xam ne ñun xale yi xamuñu leen man xawuma leen ñi leen xam bariwut ñooñu ñu wax la ci nit ki dara nga gëm ko bàyyi junni doomu aadama yi lañ la wax ci moom loolu ma man d'accord ma jëmmi la ñuy wax ca moom nag leneen la kanta dem nañ hôpital dem nañ gendarmerie dem nañ police loolu ñoom la ne ca police du ma ci wax la ne ca médecin yi du ma ci wax loolu médecin yaa ngi fi police a ngi fi waaye man laa wax nit ku defar ay nit dund ay at ñamu defar toog ci ay baas ak ay wuute ñi yor ay daara à cause de moom ñi yor ay zawiya à cause de moom ñi jiite ay juma à cause de moom léegi lañ ñu doon wax ca moom yépp ci lu mbaax ak la ma gëstu yépp ci mbaax ma xëy ni ko fu ñukk ndax ñett ba ñeent ba juróom benn xale yu génn ci réseaux sociaux yi ni sëñ bi lii la loolu moom laa mënta comprendre nag wax dëgg yàlla loolu mun ma koo gëm de te man am na ci ku ma xam ci ñi ne sàmm jikko yi ci ñi ne ci sàmm jikko yi am na ci ku ma xam koo xam ne nee nañu am na ku ñëw ci moom ni ko dañoo bëggoon ngeen def déclaration wax leen ni leen sëñ bi moom nangam la sëñ bi nangam la mu bañ ñen ñoo am nag intérêt def loolu yàlla moo xam waaye góor gi maa ngi lay giñal ci yàlla am na cër ci yàlla ndax lu tax am na cër ci yàlla bu ñu enquêté ba enquête xam ne lii nii ay loxoo ci nekk mooy namm bi yàlla ak cër bu mu am ci yàlla moo tax mu feeñ waaye kenn amul intérêt di def dara bëgg mu feeñ ñi ko def bu ñu sañoon du feeñ waaye nit dina am cër ci yàlla nga def ko te doo ci mucc donte ni bakkan dafa foor waaw maanaam crime parfait lañ naan crime parfait amut waaye lii namm borom bi da ci am waaye man daal mënuma gëm ay xale yu ne ci réseaux sociaux yi di wax ni sëriñ bi lii la ñu def ma gëm ñooñu sànni borom xam-xam imaam borom daraja yi ma xamoon ñu may wax ci sëriñ bi lu baax ma sànni ko ci àll ba daal di gëm li ay xale yu ne ci réseaux sociaux yi di wax te yéen ñi may seetaan ñëpp ñu góor gi defar gis ngeen leen ci réseaux sociaux yi gis leen ci télé yi dégg leen ci rajo yi di leen gis ci conférence yi ak ci baas ak ci daara yi gis ngeen leen waaye yéen ñi dégg ci réseaux sociaux yi ñu bari xale yi wax ci ay enregistrement la ñu nekk waaye tegoo leen bët waaye léegi nan nga mën a gëmee nag ku ne ci ab internet léegi di weddi ku toog ni góor gi ma defar ni góor gi xamuñ ci moom lii man sama xarit bu ma xam koo xam ne mën naa wax sama xarit la nee na ma góor gi de te bi ma xamee ni kii bokk na ci ñu góor gi defar mooy bi góor gi làqoo may gëstu mais musuma xam ne sax ñoom ñaar am nañ ay àllaqa nee na ma bari na ci jataay yoo xam ne ay jamono bi may doog a jógee ci daara ji jataay yu ñu dem balaa ji waxtaan dana man maay jàng alquran waaye musuma xam ci moom lii ñeneen ak ñeneen wax la ko xanaa bu ne diw lii lay def lii lay jëfandikoo ñi taxoon ñoom ñu bari lool xanaa doon ma ci année yi mujj yi année yi la jëfandikoo lii ñu ni ma waaw ay jamono yu yàgg jamonoy Serigne Abdoul Aziz Al Amin lañ demoon signalé ko ànd ak diw ak diw ak diw d'accord ba tey waaye man xamuma leen bi ma gëstoo daal man ñi ma xam ñuy wax ci moom ni lii xamuñu ko ci moom ñoom man xam naa leen waaye ñii xamuma leen même bu ma leen xamoon itamit ñaar ñett ñeent juróomi nit yu ma wax